أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله gannaaw ba ñu sant yàlla julli Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam comme niñ ko waxee woon ci semaine dars bi passé am na ay kitaab yi ñu bëgg a tànn jàng ko ci say imam Bukhari rahmatullahi alayhi bokk na ci kitaab yooyu mooy kitaab ba njëkk ci téere mooy kitaabu Bad'il Wahyi mooy téere bi nga xam ne muallif rahmatullahi alayhi andi na ko de wane wahyu gi te mooy xam-xamu alquran ak sunna bi nga xam ne borom sunu subhanahu wa taala daan na ko wàcc ci ab jaamam ni mu ko tàmbalee ak wàcceem ak ni mu ko daan wàccee ci loolu lay wax ci téere bii nii ubbee ko itam hadis boo xam ne nii li ëpp ci borom xam-xam yi rahmatullahi alayhim ajmaina ubbee nañ ko seeni téere te itam mooy hadis boo xam ne nii la muy tegtale képp kuy ab julit sa jëf loolu moo ci war a jiitu mooy hadis boo xam ne day wax ci wàllu niyya muy yéene mi ne قال الشيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن مخيرة البخاري رحمة الله عليه لمي وقت كلام نيموي باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بنت بلم تي wax mi ne wax yu naka la tàmbalee woon di wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne loolu lay wax ci buntu bi ñëw nii wa qawlillahi jalla zikruhu ak waxi borom sunu subhanahu wa taala ne inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuhin wa nabiyina min baadi muy wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan ko ne ko ñun ñoo la wax yu lii di alquran ak sunna comme niñ ko wax yoo woon nuuhu ak ña ñëw ci gannaawam ci ay yonent alayhim salawatullahi wasalaam waaye ne kon ci aaya boobu li ci muallif soxla mooy ne alquran de waxi borom bi subhanahu wa taala moo ko wax yu ab yonentam de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme nu ko waxee ne ko awxaynaa ilayka comme ni nga xam ne noonu la ko wax yow ñu ko fi jiitu woon ci ay yonente ñoom ñëpp donte seeni téere uutee na seeni jamono wuutee na seeni itam sharia uutee nañ waaye lanu yore woon ci seen jamono te di ko jàng te di ko jàngale di ko jot ñeneen yeneen yàlla yónni woon loolu lépp lu bay koo fa la yàlla subhanahu wa taala bokk na kenn ku nekk téere wala yàlla joxoon ci jamono yi mu fi nekkee woon ak anam bi mu la ko joxee woon ñi mu gëm ne loolu wax yàlla la te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn la ci ñooñu kon li ko yàlla jox ni te mu jot nañu ko te muy alquran ñi gëm ne wax yàlla joxe moo ko wàcc ci moom ci buntu bi li mu cee wax mooy anam bi nga xam ne la ko yàlla wàccee ak ni mu doon wàccee comme niñ ko waxee léegi jëfi jullit lépp lu ci war a jiitu mooy yéene ju sell yéene mooy fexe li ngay yëngatu yàlla doo nga tax su fekkee yow muy dem dar sa tey la wala yow muy joxe dar sa yéene ci loolu na nekk ngir yàlla ngir mu nekk ngir yàlla nag mooy mu nekk ngir xam lu sa diine naka noonu itam yow mi nga xam ne yaa ngi jog dugg ci jaamu yàlla moo xam bu ma doon ci jaamu yàlla yi na nekk ngir yàlla kese wala beneen xeeti yëngatu bu ma doon ak jullit da ci yëngatu la ko cay jëriñ mooy la mu fas ki ne def ngir yàlla leneen loo xam ne tax na ngay yëngatu wala tax na ngay jóg wala ngay toog lu bokk ak yàlla bàyyi la loolu bis bu ñu demee àllaaxira su fekkee kooku am na fay wala loolu am na fay moo lay fay waaye yàlla la muy fay mooy la ñu jëf ngir moom hadis bi fi njëkk andi muallif rahmatullahi alayhi andi na ko ay yoon ci téere bi lu war a mat juróom-benn yoon ak bii muy juróom-ñaar andi na hadis bi ci téere muy hadis boo xam ne mu ngi ko jëriñee benn sëriñam bu ñuy Abdullah ibnu Zubayru al-Humaydi nekkoon kenn ci àndoor imam Shafii rahmatullahi alayhi waa nekkoon waa Misra mi ne ci moom la jëlee hadis bii nii mi ne haddasana Sufyaan kim ci na mooy Sufyaan ibnu Uyayna ki nekkoon Makka bokk ci magi taabiin yi te jamono wante woon ak imam Malik ndax moom Malik bokk nañ ay sëriñ ci ñu bëree bari ci taabiin yi nekkoon Makka ak Madina ñoo xam ne jëlee na ci ñoom hadis
bokk na ci itam mi ne kam ko jëlee mooy Yahya ibnu Saïd al-Laysi al-Ansari nekkoon kenn ci waa Madina nekkoon taabin bu siiw koo xam ne nii lu bëree bëri ci ku mel ni imam Malik ku mel ni Sufyan ibnu Uyayna mi ku mel ni Sufyan ibnu Saïd al-Thawri ak imam Laysi ibnu Saad al-Misri jëlee nañ ci moom ay ahadis mi ne axbarani netti na Muhammad ibnu Ibrahima at-Taymi nee Muhammad ibnu Ibrahima at-Taymi nekkoon Qurayshi netti na ko ne dégg na ci Alqama ibnu Abi Waqas al-Laythi mi ne dégg na ci Umar ibnu al-Khattab radiyallahu taala anhu ci kaw minbar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina muy jàng hadis bii nii mi ne dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ne innama al-a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw ila imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi hadis bi ci riwaaya bi nga xam ne moom la imam Bukhari nettali ci lafz bu njëkk bi noonu la ko nettilee innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw ila imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi ñëw na ci benn riwaaya boo xam ne dana ko indi ci biir téere bi mi ne wa innama li kulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi mooy riwaaya bi nga xam ne moom la imam Nawawi rahmatullahi alayhi indi ci njëlbeen téere boobu de arbaina Nawawi rahmatullahi alayhi ñeen ñu bëri itam ci ay boromi xam-xam indi nañ ko ci lafz boobu noonu waaye lafz bi nga xam ne imam Bukhari dal fii nii wa inna fa man kaana hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi la amut ci te muallif yi rahmatullahi li mu soxla ci hadis bi rek mooy ñaari kàddu innamal a'malu binniyaati mooy jëf yi ñi nga aju ci yéene yi jëf moo xam lu nit kee wax la wala lu muy jëf bépp action bu muy def mi ngi aju ci yéene yi lim ci namm mooy lam cee am ci fay dafa des ci yéeneem rek su fekkee daf ko yéene jaamoo ko yàlla yàlla fay ko ci bu ko nangulee bu ci yéenee leneen lu jaamoo ko yàlla su fekkee kam ci yéene wala lam ci yéene loolu am na fay kooku fay ko bu ci amul fay mu xam ne du ci am dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci misaal ci li nga xam ne moo sababoon hadis bi mu wax ko jamono yi nga xam ne nii yàlla subhanahu wa taala digal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi ñi génne Màkka dem Madina te jubluwaayu génn ba moo nekkoon ngir dem taxawal nguur ak lislaam ci suuf soo xam ne suuf si lislaam lay nekk gannaaw bu lislaam amee njaboot toll foo xam ne war nañu taxawal nguur ak lislaam te lislaam amagul suuf te nguur mënta am mukk te suuf amut laaj nañu dem génn uti seen suuf ba am seen suuf bu ñu amee njaboot lislaam bu amee njaboot am suuf am loi suba nguur ak lislaam dana mën a taxaw waaye jëmmi loi bi fi nekk ak njaboot dong mënta taxawal nguur ak lislaam te bu ngeen xoolee réew mu ñu tudd ci réew Afrique yi wala ci Asia wala ci Middle East bi li ëpp ci réew yo boo xoolee majorité ba fay dund ay jullit lañ kon njaboot ak lislaam ñu ngi fa loi islam itam mu nga fa ndax alquran mu nga fa sunna mu nga fa waaye lu tee mënuñee atte lislaam ci réew moomu noonu mooy lislaam dafa amul suuf lislaam dafa soxla suuf soo xam ne nii ak njabootam ñoo koy dëkkee soxla itam suuf soo xam ne nii ak kàddoom moo fay dox yeneen suuf yi ci àdduna bi yëpp te réew moo fi xool am na geneen kàddu gu fay dox gudul kàddu lislaam donte ay julit ñi nga fay dund loi islam mu nga fa mooy alquran ak sunna waaye suuf sa du suuf si lislaam suuf yi ci àdduna bi yëpp amul suuf si lislaam moom loolu moo tax ka àtte bi lislaam mënul fay dox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ñun dañuy dund nii tey muy julli koor aj maak génn asaka loolu mënoon na koy def màkk ndax màkk fa la kaaba nga nekk mooy jullee kaay ba mooy ajee kaay màkk bi mën na fay or mën na fay génne asaka waaye nag mënul fay taxawal nguur ak lislaam ngir amul suuf noonu dafa nekkoon ci beneen loi boo xam ne beneen maanaam ñoo xam ne ñoo ko moom ñoo koy doxal moo tax moom fonte atte lislaam te ni ko yàlla sante mu julli sant ko mu koor génne asaka aj màkka noonu la ko sante te mu jéem a góorgóorlu ba kàddu yàlla taxaw ci kaw suuf te comme loolu nag tolloon nañ jamono boo xam ne mënta am màkka moo tax yàlla forcé leen ne yéen ñëpp
na ngeen génn dem feneen ngeen uti suuf ba am suuf soo xam ne nii kàddu lislaam moo fay dox njabootu lislaam di fa dund ñi di fa doxal loi islam loolu moo sababoon génn màkk dem Madina waaye du doon julli du koor du génn asaka du aj màkk du leen waaye gëmoon nañ ne kàddu lislaam dafa war a taxaw te kon lislaam dafa soxla suuf soo xam ne nii kàddu moo fay dox ñi génn dem uti suuf yàlla digale ni yéen ñëpp génn leen dem Madina ci génn googu nag jëmmi génn dong la génn màkka buñ ne al hijra mooy al intiqal min makanin ila makan loolu mooy hijra léegi nag su fekkee hijra shar'iyya bi la bu lislaam jàngale mooy al intiqal min baladi shirki ila baladil islam aw min baladil kufri ila baladil islam loolu mooy aw ila baladi tawxid loolu la ñuy tuddee hijra shar'iyya jamono boobu noonu farata la woon ci bépp julit boo xam ne ni gàddaay ne mat nga mukallaf te nekkuloo xale nekkuloo di màgget mu góor nekkuloo di jigéen farata la ci yow nga gàddaay amaa jigéen ña ak màgget ñi góor ña ak xale ya lislaam na ku ci mënta dem moom jéggal na la ko jaami sax ku ci nekkul ki farata la ci yow nga dem waaw képp koo xam ne mat nga mukallaf nekkuloo màgget nekkuloo xale farata la ci yow nga dem moom la yàlla inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina yaani alam takun ardullahi wasi'atan fa tuhajiru fiha mine ñooñu ulaika ma'wahum jahannam xaalidina fiha yàlla ñooñu nga xam ne ñu ngi toog Makka ba dee fekk leen fa wala ñu toog ci beneen suuf si kéefir ba dee fekk leen fa ñi mën a gàddaay te gàddaawuñ ne xam ne ñooñu safara mooy seen dëkkuwaay ele kon tëkku métti wàccoon na ci loolu tëkku mel noonu li muy wàcc nag lu muy tegte la mooy farata la woon jamono yi nga xam ne géddi nga am na ñoom ñëpp bokk nañ jëf benn jëf muy génn Màkka dem Madina waaye jubluwaaye jëf ji nag lañ uutale am na ñoo xam ne leen génne mooy ragal a tumaranke am na ñoo xam ne leen génne ragal a tàggalikoo seen jabar wala seen jëkkër am na ñoo xam ne leen génne mooy ragal seen business bi yàqu ndax ñañ ko séqatan dem nañ bàyyi leen am na ñoo xam ne leen génnee mooy mën naa am ne am na ndaw suñu waxante bëgg koy takk wala am na góor gu ñu waxante bëgg ko sëy ak moom góor gi génn bàyyi leen wala ndaw si génn bàyyi leen fii ñi ragal ne buñ fi toogee duñ jot sa ndaw duñ jot ci góor gi tax ñu génn topp ko nee nañ loolu sax moo sababoon yéen sans wax hadis bi benn waaye boo xam ñu ngi ko tuddee muhaajiru ummu qays nga xam ne benn jigéen bu mu waxante tam pour wàllu sëy ak moom ndaw si gàddaay bàyyi ko fi tax mu gàddaay yéen sans xamul loolu kenn ci saaba yi xamul loolu waaye yàlla mi nga xam ne mooy aalimul ghaybi wa shahada yàlla xam ne ne kii génn ngir yàlla ak yonent bi am na ñoo xam ne leen taxoon a génn mooy ngir rawale seen diine dong waaw ñooñu la yàlla wax ne yonent sans fa man kaana hijratu ila allahi wa rasulihi fa hijratu ila allahi wa rasulihi wa man kaana hijratu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilay su ko ci amee baax na su ko sa amul ñàkk kon loolu niñ ko waxee joxe ci misaal ci wàllu gàddaay gi waaye yemul ci gàddaay gi donc lépp lu nit di yëngati ci kaw suuf la nga cay am dafa des ci sa yéene ja dong loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn hadis bi nekk say imam muslim rahmatullah alayhi nee na jullit dana kabbar julli ba julli ga jeex lam cay am du tolloog 10%. nit dana kabbar julli ba julli ga jeex lam cay am day tolloog 15% wala 20% comme nu nga ko waxee mën na cee am sumun wala subon wala sudus wala xumus wala rubon wala sulus kemtalaay ak sa yéene ak sa teewlu ci julli ga loolu nga cey am su fekkee nag yéene wala ci dara itam doo ci am dara bokk na ci itam lu ñuy tuddee jaamu yàlla xam ngeen ne am na condition yu lislaam tëral yoo xam ne ni bépp jaamu yàlla gu mu amut loolu ci lislaam duñ ko tuddee jaamu yàlla te condition yooyu bokk na ci condition yooyu noonu sellal yéene jaamoo ko yàlla gannaaw boo xam ne la jiitu ci condition yi jaamu yàlla mooy li ngay def na nga ci am ndigal lu bay koo fa yàlla benn ñaareel ba na nga ko def ngir na nga ko def ni ko yónni sansam doon defee ñetteel mooy nga def ko ngir yàlla mooy sellal sa yéene ñetti tomb yi bépp jaamu yàlla gu mu dajeewut ci lislaam duñ ko tuddee jaamu yàlla li ngay def na la ko yàlla digal ñaareel bi nga defee comme ni ko yónni sansam doon defee ñetteel ba nga def ko ngir yàlla dong loolu yàlla wax ci alquran ne wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin digaluñ leen lu ñu jaamu yàlla waaye nag ànd ak sellal jaamu gu sellal yàlla amul soxla kon hadis bii nii mu alif ubbeeku téere bi moom mi nga xam ne moo bind téere bi su fekkee jubluwaayam ci bind téere bi mooy ngir yàlla dana ci am yàlla bu fekkee am na beneen jubluwaay nag bu tax mu bind téere bi comme ni muy xewee tey ci jamono
damay def sama master wala damay def sama maanaam doctorat wala damay def sama nangam tax nga bind téere fekkee këyit yooyu wala tur moo tax a bind téere loolu doo nga cee am su fekkee itam am na beneen projet boo nekk ñu bind loolu téere moo tax a bind téere loolu doo nga cee am su fekkee itam bëgg aw tur moo tax a bind téere loolu doo nga cee am su fekkee ngir tasaare lislaam la wala ngir jàngale lislaam bu wér moo ko tax a bind téere kon dana cee am li tax mu bind ko naka noonu ki nga xam ne moo ko móol ba mu nekk nii wala ki nga xam ne moo ko jënd di ko jaay wala ki nga xam ne moo koy jàngale wala moo koy jàng kum ci mën a doon la ngay am ca maanaam ca yëngatu bi nga yëngatu ci téere bi dafa des ci sa yéene kemtalaay sa yéene nu mu toll loolu nga cee am su fekkee am nga beneen yéene nag bu bokk rek boobu loolu itam nga cee am su fekkee doo ko ci am hadis bii nii bokk na ci hadis yi nga xam ne imaam abi daawud rahmatullahi alayhi tudd na ko abu daawud day wax ne ñeenti hadis ñoo ëmb xam-xam lislaam yëpp ñeenti hadis yooyu bii benn la ci xam-xam lislaam nu muy yaatu yaatu ci ñeenti hadis ci la tënk ñeenti hadis yooyu yëpp abu daawud andi na ko ci téere bii de sunan yaakaar naa itam bu ngeen ko fàttali ko imam nawawi andi na ko ci téere boobu de arbain nawawiya téere la boo xam ne xam naa ne jàng ko yomb na waaye xam li nawawi jublu ci bind téere bi loolu moom ñu bëri defuñ ko bëri nañu ko mokkal bëri nañu ko am bëri nañu koy riit waaye jublu waaye imam nawawi ci bind téere bi moom ñu bëri ñu ko jàng xamuñ ko moom waaw ñu bëri ñuy jàng foote hadis yooyu moom xamuñ lan mooy jublu waaye imam nawawi ci dajale foote hadis yooyu noonu foote hadis yooyu coono bu rëy la ci nawawi daj pour dajale ko segg waxtu wu yàgg la ko jël di segg ak di tànn hadis yi nga xam ne ci tànn benn hadis bu mu mën a bu mu ci doon ci foote hadis yooyu noonu am na buntu bu rëy bu mu ci jublu di ko jàngale ci shariatul islamiyya bokk na ci hadis ba mu ci ubbee hadis bi ñuy wax ne mooy hadis innamal a'malu binniyat bokk na ci beneen hadis bi imam abi daawud wax mooy maanaam min husni islamil mar'i tarku ma la yaanihi bokk na ci hadis bu mu ñëw mooy laa yakunu hadis mooy wax naan laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li aqi ma yuhibbu li nafsi bokk na ci alhadisu ibnu mas'ud boobu alhalaalu bayyin walharaamu bayyin wa baynahuma umuru mushtabihat ñeenti hadis yi yëpp ñu ngi ci arbain nawawiya ama abu daawud andi ko ci sunan nee na xam-xamu islam génnut ñeenti hadis yi nii waaw xam-xamu islam nu muy yaatu yaatu yi ci des ay leeral ak yeneen commentaire la waaye génnut ñeenti hadis yi génnut ñeenti hadis yi ki hadis bi ñu bëree bëri ci sahaaba yi lu war a mat ñaar fukki ci sahaaba yi netti lañ ko nekkoon ne Omar ibnul Xattaab doo nga moo ko wéetoo waaye am na ñeen ñu ko nett ñu bokk Omar ibnul Xattaab ci yeneen riwaaya mu ñëw ci yeneen téere yoo xam ne uutee naag téere bi de say imam Buxaari rahmatullahi alayhi imam Buxaari yi andi na ko ci lu mat juróom-ñaari yoon ci téere bi waaye yeneen kutubu ahadis ci andi nañ ko ci riwaaya yoo xam ne jaar na lu ci mat ñaar fukki ci sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain kon sunu dars bi nga xam ne ci lañ nekkoon muy muxtasar al abdurahman al akhdari rahmatullahi alayhi kitaabu ñu nekk muy kitaabu saani bi da wax ci wàllu salaat ñi ngi toll woon ci shurut salaat muy condition yi julli condition yi julli dafa am ñaar am na lu ñuy tuddee shurutul wujub am na lu ñuy tuddee shurutu siha shurutul wujub daanaka muallif bi tuddul ko fii nii ngir jàpp ne téere bi ku koy jàng ak war na nekk jullit ba pare ku julli war ba pare mooy jàng téere bi moo tax tuddul ko fii nii maa mooy condition yi nga xam ne nii pour nit ki julli war ko dafa war a dajee ci moom tuddut ko fii ci téere bi ndax moom mën naa ne jàpp na ne kii war a jàng téere bi dafa war a nekk julli war ba pare kon kooku jarta waxal daanaka di ko wax ak moom wax la joo xam ne nii amul place daanaka ci fi nga koy waxee moo tax li ko fi yitteel mooy condition yi nga xam ne nii yow mi julli war bu dajee wut ci yow boo jullee julli ko du wér condition yooyu xam nga ñaata la condition bi war a julli yii tax sa julli wér yii tax sa julli wér ban ak ban waa léegi doo dooree si condition yi julli du war a tax boo xam ne moom lu fi condition yi nga xam ne moom tudd ko te yooyu ku mu dajee wut ci yow julli warul la yooyu moom mu alifi tuddul ko fii yooyu ñeent lañ wala na nga nekk ab julit ñaareel ba nga ànd ak sam xel ñetteel ba nga mat mukallaf waxtu julli dafa war a jot
ñeenteel bi mooy waxtu yu jot ñeenti yooyu la ñuy wax ne ku mu dajewut ci yow julli warul la na nga nekk ab jullit man mukallaf ànd ak sam xel te waxtu bi jot waaye ñeenti yooyu benn bu ci manqué julli googu warul la yooyu laa wax mu alif tudd fi benn yemu tudd mooy yi nga xam ne gannaaw bu la julli waree bu dajee ci yow julli ga wér na moom mën naa am ne ci anam bi mu ko waxee xaw na guddal waaye am na yoon boo xam ne nii mënoon na koy waxee te jàpp ne moo gën a gàtt moo gën a mën a leeral comme moom ni mu ko waxee yooyu mooy lan mooy ñett yi nii suturaal sa awra laab jublu xibla mooy condition yoo xam ne bu dajee ci yow boo jullee julli ga wér na suturaal sa awra laab jublu xibla borom fuqahaa yi da ko tënk ci ne ci sartaab ne fekkee am nga ci kàttan te fàttewuloo ko waaye soo ko fàtte woon wala nga lott ci jéggal nañ la ko bi maanaam ne ku fàtte njàpp laab wala mu ñàkk kàttan ci lu mel noonu dañuy wax ne ku mel noonu jéggal nañ ko moo tax condition yi dañuy wax ne pour mu kii ci sa kaw dana fekk nga am ci kàttan te fàttaliku ko moo tax su fekkoon ne am na loo fàtte ci yow ba julli ba pare am na leen lu ñu lay wax ne da nga baamu ci waxtu fekk waxtu ba waaye kon su waxtu ba génnee lu muy tekki mooy doo baamuwaat waaw shurutul wujub mooy yi ñu doon wax ne nga xam ne moo alif bi tuddul ko fii nii moom shurutu sixa la indi fii waaye daf ko waxee ci anam boo xam ne uuti nag bu ma ko waxee nii ndax moom yi mu fi tudd daf ne wa shartu salaati taharatul hadas wa taharatul xabas taharatul hadas ak xabas romb nañ ko ci gannaaw taharatul hadas yeneen koy fàttali ko mooy nga laab ci toj waaw li ñuy wax ne day toj njàpp lu mel ni ko war a jàpp ko war a tiim wala ko war a sangu loolu la ñuy tuddee tahaaratul hadas tahaaratul xabas mooy laab ci sobe lu mel ni laabal sa yaram su fekkee sobe daf la tax wala laabal sa yére wala place bi ngay julee loolu la ñuy tuddee tahaaratul xabas moom la wax ne min al badani wa sawbi wal makaani bu ne laabal sa yaram miinut ci sangu de sobe laal la ci beneen place boo xam ne da nga ko war a setal lu bokk ak sangu wala laal sa yére yi ngay julee wala place bi ngay julee nga war koy laabal loolu la ñuy tuddee tahaaratul xabas kon ñaari xeeti tahaara yooyu moom la fi tudd ñaari yooyu yëpp boo ne ci yenn fuqaha ni ñu ko waxee mooy tahaara dong la ñuy wax beneen ba la ca topp mooy satrul awra suturaal awra boobu benn la ci condition yi tax laab mu war la beneen ba ca topp mooy istiqbaalul qibla te mooy nga jubloo kaaba gi ak foo man di nekk ci kaw suuf loolu charta la ci wérug julli yim ci teg te tudduñ ko léegi mooy tarkul kalaami wa tarkul afaali alkathira bàyyi wax ak jëf ju bëri wala wax ju bëri dañ koy xamle ne muy wax wala jëf joo xam ne borom jubluwut ci defar julli waaye jëf ci biir julli wala wax ci biir julli lu mu bëri fekkee jubluwaay ba mooy defar julli loolu dootu yàqu julli jëf ci biir julli wala wax ci biir julli su fekkee jubluwaay ba mooy defar julli loolu dootu yàqu julli masalan da ngay julli ba mu yàgg imaam mi sek xamatul fu mu toll mu laaj ci ngeen tontu ko wala am ko tontu loolu doonte wax la du yàqu julli waaw masalan da ngay julli ba mu yàgg am ci nga séen ci kanam sàppe soo xam ne nii xañ nga fa nga dox ñëw maanaam dugg foofu noonu wala nga gis loo xam ne nii soo ko seetaanee mën na lor nit safara suy tàkk wala jaan ji fi nekk wala jiit nga rey ko kon sa julli loolu moom du yàqu julli maanaam ne bépp jëf joo xam ne nii la tax ñi di ko jëf moo wala wax joo xam ne la tax ñi di ko wax mooy defar julli gi wala xettili bakkan wala alal su fekkee borom mën na koy def te du dëddu xibla loolu du yàqu julli gi daf koy def pare mu konni ci julleem moo tax fuqaha yu koy wax ne dañ ciy deet maa teg ne alkasira jëf ju bëri wala wax ju bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis zul yadayni boobu ngeen daan jàng ci say imam Bukhari ak Muslim ba mu julee am ñaar rakk sëlmal génn ci jàkka ji dem ba ca mbedd ma sahaaba yi dal di sëlmal fekk ko fa zul yadayni ñëw laajte ndax dañuy wàññi julli wala da nga fàtte mi ne ko dara amut ci mi ne ko unkay am na ci ñaar yooyu lu am yónni sansa wëlbati ko laaj Abubakar Omar ne ndax lu zul yadayni wax dëgg la mi ne ko waa dëgg la ñaar rakk nga julli sëlmal mu del ci waat ci biir jàkka ci kabar mottalik julleem ba mu paree mu sujjóot ba salaam dem te julli ga yàquut
moo tax yooyu yëpp ay jëf la wax la ci biti ndax génn ba ci biti jàkk ji mu del siwaat te waxtaan nañ fi laaj na saaba yi ñu tontu ko te loolu yëpp yàqul julli ga ndax fekkoon julli ga dafa yàqu bu ñëwee di jokk waaye day tàmbaliwaat waaye comme dafa ñëw jokk ca lu muy tegte la mooy julli ga yàquwut danañ ci ñëw ci kanam jëf yu bëree bëri yoo xam nit mën na koy jëf ci biir julli te du yàq ji mu àll bi dana fi ñëw ci fële ci baabu san bi léegi nag comme wax na fi ne suturaal awra charte la ci wérug julli danañu waxal lan mooy awra ci góor ak awra ci jigéen mi ne waa awratu rajuli maa bayna surrati wa rukkabati góor luy awra ci moom nga xam ne nii bu feeñee ci moom julleem yàqu na mooy mu ne commencé jumbax ba ci ay bëti oomam loolu lañ jàppee ne mooy awra ci góor nga xam ne bu feeñee julleem yàqu na léegi nag leneen lu dul loolu seen atte mën na wuutee lu commencé ci dënn bi jëm kaw wala ci jumbax bi ni jëm kaw bu feeñee sib nañ ko yàqut ak julleem commencé ci suuf jëm nii suuf bu feeñee itam dara nekkut julli ko yàqut waaye problème fu mu nekk mooy commencé ci bëti oom ba ci jumbax bi ci góor loolu moo war a muuru nga xam ne l'islam may ko pour mu feeñ ci biir julli gi loolu nag buñ ko xoolee tey ñu bëri ci góor ñi dañuy am jafe-jafe julli mooy ñi nga xam ne yàlla nattoon na leen ñi sol pantalon ak simis wala pantalon ak tiset nañ da bañ a sol simis yi tubaab bi wala tiset tubaab bi ñuy sol seen ndax tubaab bi ñoom du ñuy julli waaye yow muy julli boo sëggee nga rukkoo simis bi day yéeg ci kaw bàyyi seen ndigg li ñu bëri buñ sëggee seen ndigg yi ñu ngi ci biti kooku bu na waaye moom mu yëg ne julli bi yàqu na simis mooy mbubb yi ci l'islam bu na xamis ma xaftaan lay doon comme lii l'islam bu na ma xamis lii la ci nam ma waaye miinut ci maanaam li yem fii ci ndigg maanaam ne comme léegi da nga gis jamono góor ñe jigéen ñëpp maanaam fi tibee ji di am fa la mbub mee yem loolu moom jullit mënu koy sol moom xanaa bu ngeen ko solee ngeen def bu sénégalais baraaya boobu ne kakk ngeen téye ko foofu noonu ba nga xam ne moom du wogu waaye su wogoo moom ci biir julli moom na yëga ne moom julleem ko yàqu na moom waaw moo tax mais yaa xam noo koy ñuuxee noo koy baraaya noo koy takkee kay waaye lislaam na ko ci yitteel rek mooy fexeel moom ndigli bu mu feeñ booy rukkoo wala booy sujjóot loolu moom yitteel na lislaam loolu moom ci julli gi moo tax yoon sansam dafa daan wax ne di leen jullee xamis waaye baa tax xamis ci lislaam nekkul simis yu ndaw yi nii wala tisee ndaw yi mooy xaftaan dañuy wax xamis ci lislaam wala nga def ko bu pakistanais wala indien bi lu mu gàtt-gàtt na ñëw ba fii nii nga xam ne boo sëggee itam dina am lu des sa gannaaw koofa sa xar ndigli mi ne wal mar'atu kulluha awra mi ne jigéen nag léppam awra la maa dal wajha wal kaffayni jigéen yaram bi yëpp awra la ba mu des xar kanam bi ak ñaari loxo yi loolu dong la ko lislaam may mu feeñ ci julli waaye leneen lu loolu su feeñee julli ga am na lu ca kajam kaf mooy commencé ci fii ba ci cati baaraam yi fii nii ba ci cati baaraam yi loolu moom la miin ci kaf fay nii loo xam ne moom lañ may jigéen mu feeñal ko ci ak julleem ñooñu dañoo war a baamu seen julli gi bépp jigéen yoo xam ne julli na am ci bopp bi lu feeñ wala baat bi wala loxo yi nii wala tànk yi nii feeñ dafa war a baamu julleem go mais daf ko war a julliwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadisu ummu salama bu nekk ci sunan imam say imam Bukhari sax mu ngi ci imam Abu Dawud génne na ko imam Malik génne na ko ci Muwatta ba ko jigéen ñi dañuy def délégation ñëw ci yonent sansam ne ko lan la jigéen mën a sol jullee mais leen mooy maanaam jàllaabe wala abaya wala grand mbubb boo xam ne nii lim ko wax loolu lañ mën a jullee ci condition ne isa kaana diron baatab diron la jëfandikoo diron ni mel ci jigéen mooy comme grand mbubb waaye nag duut suñu grand mbubb yi nga xam ne boo yëkkatee sa loxo yaram bi yëpp a ngi ci biir te am na lu ñu daan ñëw comme grand mbubb waaye day am loxo yu guddi ñëw ba fii tëju day wàcc ba ci suuf mi ne ko loolu mën na julli ci jigéen su fekkee dafa nekk isa kaana diron saabiqan nga xam ne lu jot la bokk na ci liy war a ak jotam mi ne yughatti zuhura qadamayha day muur day koofat kaw tànk bi nii jigéen bu jullee te kaw tànkam bi muuriwut julli googu baaxul dañ ko war a julliwaat am na beneen hadis kii bi yonent bi sansa dafa wax booy wax jigéen ñi ne nañ ca sol lu gudd maanaam jigéen ñi mi ne leen ngeen sol ko ba mu wàcc comme li ñu wax fii ci hadis Umu Salama bi jigéen ñi ne ko kon bu ñu jullee maanaam bu ñu sujootee malaan mi day wogu te kon tànk yi dana feeñ mais nag ngeen yokk ci sebre ñu ne ko dee loolu dafa tudd mi ne kon ngeen yokk ci xasabu yéen sansa li waxoon jigéen ñi
war nañu am uniforme boo xam ne uniforme julleekaay la nga xam ne nii moom boo ñëwee ba muur fii nii da nga ci yokk lu mat half mita nga xam ne day warate ci suuf nga xam ne moom soo demee ba sujjóot góor mën na sujjóot ay tànkam di feeñ nii waaye jigéen bu sujjóotee tànkam bi feeñ julli ga day yàqu moo tax daf ci war a yokk half mita boo xam ne day des ci gannaaw boo sujjóotee mooy koova tànk yi ci gannaaw yi ba dara du feeñ noonu loolu la ñu yónni sans waxoon ne su ngeen ñëwee mbub boo wàcc ci suuf yokk leen ci half mita boo xam ne noonu lay mel waaw loolu moom lislaam lu ko jiitee mooy ne muuru rek ndax kawas nga koy muuree wala leen nga koy muuree mbub mu jot wala leen lu jot waaye laa moom no fii dafa am pour muuru yaa xam ne ban moyen ngay jëfandikoo ngir muur ko waaye jigéen ñi nag xam ne buy julli lépp lu du xar kanam bi ak ñaari loxo yi loolu dafa am pour muuru loolu la muallif bi wax ne wal mar'atu kulluha awra ma adal wajha wal kaffayni mu del siwaat ci mbiri góor mi ne wa tukro assalaatu maa sib nañ julli fi sarawili ci pantalon góor gu sol pantalon wala awsa di ko jullee sib nañ ko lislaam dafay tere loolu noonu illa ida kana fawqaha shay'un loolu mu jël xaftaan teg ko ci kawam ndax lislaam moom mooy wax lii jubluwaay bi nekkul sax pour ndigli da feeñ ak yooyu waaye pantalon nuñ koy ñëwee rawat ne muy jiin mu ne dang ci yaram bi loolu moo nekkut lu rafet ci xoolin ci lislaam ndax day melal sa awra yi l'islam bëggul góor ngay sol pantalon gu ne dang ci yaram wala jiin noonu nga di xanaa sol maanaam tubéy ju mel ni pakistanais wala indien yi mu ne ngam nga maaral noonu yooyu la l'islam xam ci tubéy waaw tubéy joo xam ne day mel ni caaya wala day mel ni pantalon pakistanais wala indien yi loolu l'islam xam waaye tubéy joo xam ne day mel ni tubéy ju bay ko Amérique wala France l'islam xamul tubéy jooju julli da ko jullee moom loolu ne illa ida kaana fawqaha shay da ngay jël xaftaan teg ko ci kawam su fekkee ne da ngay dem di liggéey te comme liggéey bi dafa laaj nga costume sol pantalon bu ñuul def necktie yaa ngi yore baag boo xam ne ni computer baa nga fa sagar yaa nga fa table yaa nga fa jëlal benn xaftaan nga leem ko dugal ko fi rek boo yeggee boo julli nga sol ko comme baag bi kay du lekk nga ci léegi bu ne jëlal benn xaftaan kon nga wékk ko ci office bi rek jëlal benn xaftaan rek nga wékk ko ci office bi saa julli si kii moo jëlee rek nga yow wékki sol boo jullee pare ñëw wékkaat ko fi rek comme liggéey bee ko laaj meeting yee ko laaj dem ci hôtel yeeg dem ci place ñoo ko laaj foofu dem fa laaj sol xaftaan comme liggéey moo laaj loolu léegi yow itam jëlal benn uniforme nga dugal ko ci biir rek fu la julli fekk rek nga wékk sol ne allahu akbar fu lu mu la fekk rek nga julli sol ne allahu akbar waaye daal li ci mën a xaw lislaam day tere jëmmi pantalon doo nga sol ko di ko jullee daf koy tere ndax maanaam dafa siituru lislaam day tere yére bu dang ci góor ak jigéen mu di ko sol yére bu dang ci yaramam lislaam daf koy tere léegi nag boo de rawatina nag ci waxtu julli ci la tere nga gën a tarati mi ne man tanajjasa sawbahu walam yajid sawban ghayrahu walam yajid ma an yaxsiluhu bi aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaxsiluhu wa xaafa xuruj al waxtu salla bi najasati day wax fi mel ne masala moo xam ne mu am solo ci wàllu julli mi ne su fekkee da nga am mbubb wala tibéy waaye yëg ngay dafa sobewu wa man tanajjasa sawbahu walam yajid sawban ghayrahu te amuloo fi nga nekk ni beneen tubéy wala beneen mbubb mu dut mbii rek nga fi am wala sax am nga fi beneen mbubb mi ngi fi am nii sobewu waaye amuloon ndox moo ko mën a fóotee wala soo ko bëgg a fóot tey sa tubéy ji moo tëq sobe nga bëgg koy simi dem fóoti ko amoo maam loo mën a woddoo ba fóot ko ba pare mooy awalam yakun indahu maa yalbasu hattaa yaxsiluhu wa xaafa xuruujal waxti ne salla bi najaasati ne foofu mën ngaa julli ak sobe masalan daal liñ bëgg a wax ci gàttal su fekkee fi nga nekk menn malaan nga fa am mi ngi sobewu te amuloo men malaan moo sol wala soo ko amee itam maam ne amuloo fu ne nii loo mën a jëfandikoo pour mën a fóot malaan mi fii nii waa ragal nga ne su ma nar a dem sole meneen malaan wala su ma nar a simbi malaan mii fóot ko wala balaa may am meneen malaan waxtu bi mën na génn mi ne jullil ak sobe fi nga nekk noonu rek am nañu ko dee understand comme jamaat julli taxaw na imaam taxaw na mu ngay kàbbar léegi loolu dal la xam nga ne loolu julli bi moo jot jamaat bi moo jot pour julli waaye waxtu bi jeexagut maa waxuñ moom julli mbooloo moom waxtu lañ wax julli mbooloo boo ko da waxtu romb nañ ci gannaaw julli bu ci nekk wax nañ waxtoom fu mu tàmbalee ak fu mu yem buy julli tisbaar tàkkusaan seen waxtu fu mu tàmbalee ci waxtu moxtaar bi ak dëroori mi buy timis ak tàkkusaan waxtu bi fu mu tàmbalee ak fu mu yem buy fajar waxtu bi fu mu tàmbalee fu mu yem génn waxtu lañ wax waaye waxuñ faatu mbooloo mi mbooloo yi moom mën na lay faat nga dem kër ga julli ji wala nga dem sa place julli ji waaye li ma wax nii mooy ne fi nga toll laabuloo te soo nar a xaar ba laab
bu waxtu bi mën na génn masalan loolu mën na la dal tey ci place nga yeewu fajar benn yére bu nga fi yore dong masalan tey ko tukki woon dem ci benn place fanaan fa fii nga fanaan comme ñi fay bay koo dem traite lu mel ne Tendaba ñee da ngay dem fanaan ñëw nga fanaan ci bët set sa malaan yi nga yëg ne da nga yeewaale ak sobe te mel ne malaan nga fa yore buy ko mel ni man nga xam ne man miinu ma da tukki yóbbu yére man damay bay ko fii dem ba Mauritanie ñaari fan ñetti fan mel mbubb ma sol laay sol du ma sol ñaari mbubb lu mel noonu kii loolu mën na la gaar ci yoon bi loolu fu ne nii su fekkee daf la gaar ci yoon bi sa yére taxu sobe te fi nga toll amuloo meen malaan moo mën a sol waaye ragal nga ne su ma nar dem abbi mee malaan wala uti mee malaan balaa ma ñëw waxtu bi jeex mu ne julleel ak sobe si noonu moo gën a lislaam nga bàyyi ba laab def fay julli googu ne julli ci waxtu moo gën a amal soo lislaam fay julli mooy de ànd ak daba laab mais li mu ci def mais wala yajuuzu taxiru salaat li adami tahara mi ne daganut yéexee julli ngir ñàkkaa laab waaw su fekkee ne yow condition bi nga toll ni jàppandiwut ci yow nga laab wala soo nar a xaar ba laab waxtu yi mën na génn julleel fi nga toll noonu rek loolu romb nañ ko ci gannaaw fa ci dar si paas ñu wala discours koo xam ne amul lum jàppee wala amul lum tiimee loolu ñoom dañ ci am ay wax yoo xam ne wax yu bari la ci mazhab bi ñenn ñi ci dañuy wax ne day julli noonu rek ñenn ñi ci dañuy wax ne day bàyyi saa yoo amee ndox mu fay wala ba amee suuf mu fay ñenn ñi dañuy wax ne du julli du fay ndax li war a tax mu julli la mu fay loolu amul ci dara ñenn ñi ñoom dañuy wax ne du julli du fay lu ci nekk am na ci mazhab bi ñu ko wax amma wax imam Malik moom mooy li nga xam ne am na ci mazhab bi ñu ko tax Malik ci woon li wax mooy ne nit koo xam ne jàppuloo tiimuloo doo julli doo fay li nga xam ne moom la muallif bi bindi fii nii mooy day julli su fekkee ne amuloo ndox moo jàppee amuloo suuf soo tiimee waa ragal nga ne soo nar a xaar ba am loolu waxtu bi dana génn ne da ngay dem nga dem julli ji noonu saa yoo xamee ne nii jàppan na ci yow nga jàppal nga tiim nga dem baamu ihtiyaatan loolu mooy mazhab imam ibnu Qasim te fiqmaa yi liñ cee jàng fii ci West Afrique yëpp ibnu Qasim riwaaya ibnu Qasim la an Malik moo tax muallif yi comme waa Algérie la ci riwaaya ibnu Qasim ci loolu la demee Malik mazhabam bi dafa am ay madrasa yu bëri yi ci génnee fu ne ni boo demoon waa Baghdad ña fa nekk Malik seen riwaaya daf dee uutee lool ak ñii ku mel ni Abdul Wahab al Baghdadi boo demee itam ñu mel ni misriyeen yi seen riwaaya daf dee uutee ak ñii boo demee ñu mel ni waa Madina itam noonu waaye Abdurahman ibnu Qasim yi nga xam ne ni riwaaya moo gën a tasaaroo fii ci West Africa te imam Zahnun bu dëkkoon Tunis Qayrawaan toxalee ko jëlee ko ci moom mooy li mu àllif bi lëngal mooy ne condition boo man di nekk da ngay julli waaw loolu nag moom laa waxoon kenn mooy li Cheikh Ousaymin di dëgëral li yàlla wax ne fattaqullah mastata'tum te mais loolu mooy sa kàttan loolu moo àllif bi di junj fi wala yajuuzu taxiru salaati li adami tahara daga noonu nga yéex a julli ngir ñàkkaa laab su fekkee waxtu baa ngi bëgg a jeex te yow amula ndox amula suuf mi ne demal nga julli noonu moom la wax fii mi ne wa man faala dalika faqad asa rabba képp koo xam ne da nga yéex a julli ba waxtu bi génn ngir ñàkkaa laab mais na nga yëg ne mooy nga sa borom mais wa man lam yajid maa yasturu bi awrato képp koo xam ne amula yére yoo mën a suturaale sa awra mi ne salla oriana da ngay julli ak yaramu neen loolu la fuqaha yi da wax ne mbooloo moo xam ne dañuy taxawoon ci place waaw su fekkee ne waxtu julli jot na kenn amul ci réesol ñoom ñëpp danañ taxaw julli waaye imaam bi du nekk ci kanam ñoom ñëpp ñoo bokk benn sàpp si guddi nii kenn du nekk sa kanam morom ndax boo nekkee sa kanam morom di nga xool awram te loolu mën na yàq sa julli loolu mu ñu bëri ci mazhab bi loolu la ñuy maam dëgëral maam de wone maam lu mel ne mooy ne yéen ñëpp dañuy di bokk benn sàppe comme jigéen bu ñuy julli ni ñuy jullee kenn du ci nekk ca kanam julli mbooloo ñoom ñëpp dañuy bokk benn sàppe ñu ne góor yoo xam ne amuñ yëre yuñ sol noonu la ñuy jullee am na itam ñi cee yéegal ne comme góor ñoo xam ne ni dañuy jullee panlo ñoo xam ne mi ngi dang wala comme jigéen ñi seen maam ne ki panlo góor ñi moom bon na waaye jigéen ñee gën a bon am jigéen moom yàlla daf ko bindee ñu ëpp ci ñoom dañuy am yaram moo tax buñ ko sayee lu mu bon lu mu mën a mel rek da nga gis mu feeñ seen yaram lu mel noonu bëgguñ pour kenn because l'islam day tere loolu beneen at la muallif dana ñëw ci kanam ngay julli da xool lu araam wala ngay julli def lu araam ndax julli ko dana yàqu wala du yàqu loolu beneen wax la
masalan koo xam ne da ngay julli da xool sa awraay morom wala koo xam ne da ngay julli nga sàcc ci biir julli gi wala koo xam ne da ngay julli te yére bi nga sol dafa araama ma sol ci mukallaf wala koo xam ne da ngay jàpp te ndox mi nga jàppee anam bi nga ko amee di fa araam wala koo xam ne nii koñ boo xam ne dañuy tabax jàkk te jàkka ja suuf sañ ko tabax suuf sa nañ ko amee dafa araam loolu wax ju bëri moo ci nekk ci fuqahaa yi ndax julli gi dana yàqu wala di yàqu ci masab Maalik ñoom li ñuy wax mooy julli ga wér na waaye danañ am bàkkaar ku mooy yàlla amaa ci masab imaam Ahmad moom dañuy wax ne kooku julleem nga wérut moo tax dana ci ñëw ci kanam da wax yu mel noonu kuy julli ànd ak def yenn ñaaw teef yi noonu mi ne waman axtaha alqiblata aada fil waqti képp koo xam ne da ngay julli nga mooy xibla bi mooy nga julli nga jubli feneen fu bokkut ak kaaba gi te njuumte moo tax yow lislaam daf lay julli ma sant nga julliwaat feeg waxtu bi mu ngi fi des waaw su fekkee da nga ko def ci mistake la da nga julli ba pare am ku ñëw ne la yow fi nga jublu nii nekkul kaaba gi wala gannaaw ba nga jullee ba pare nga door a xam ne fi nga jublu woon nekkul kaaba gi da ngay baamuwaat sa julli googu noonu fekk waxtu ba jeexut waaye su waxtu ba jeexee kon dootoo baamuwaat mi ne wa kullu iaadatin fil waxtu fa hiya fadila lépp lu la lislaam da baamuloo ci waxtu jëmmi baamu ga ngëneel dong la buñ na ngëneel nag lu muy tekki mooy soo ko defut yàqut sa julli dara mi ne wa kullu ma tuaadu minhu alsalaatu fi l waqti fala tuaadu minhu alfaitatu wannaafila lépp loo mistake boo xam ne boo ko defee ci julli ñi ne da nga ko julliwaat fekk waxtu bi mu ngi fi des loolu farata la de waaye naafila bokkut benn ñaareel ba itam julli ko waxtoom génn bokkut naafila moom boo xasee ba jàll mi nga am ci mistake kenn du la ko baamuloo naka noonu itam julli goo xam ne dañ la koy baamuloo waaye waxtoom génn na baamu googu wàcc na la kon yii mooy yi nga xam ne la ci muallif bi tudd yi ci des nii daf ko fee tudd gën koy leeral lu aj ci wàllu suturaal awra wala wàllu laab wala wàllu julli ci waxtu te condition yi fi waxoon ne mooy condition yi nga xam ne nii pour bu gannaaw boo matee mukallaf julli war la soo jullee julli ga wér condition yooyu dafa war a dajee ci yow moom lay gën a yaatal nii rek mooy suturaal awra jublu xibla ak laab loolu mooy shurut sihati salaati condition yi tax julli wér yi nga xam yooyu doo nga la tudd ci condition ndax yële waxoon naa ne tuddut ko ngir jàpp ne kii war a jàng téere bi ku julli war la ba pare te kooku war na xam ne julli war na ko kon jarut ñu koy waxal yële moo tax ci yii rek ci la bees wax ci condition yi nga xam ne nii gannaaw bu la julli waree dafa war a dajee ci yow pour sa julli ga mu wér mooy laab ci bu mu ci mën a doon ci ñaari xeeti laab yi suturaal sa awra ak jublu xibla mooy yi nga xam ne nii moom la fi gën a yaatal noonu incha allah kon jeexal na ci lu aj ci wàllu laab ak yu aj ci wàllu condition yi te nag mu ngi kon ne ñun ci beneen buntu buy ñëw ci aj ci wàllu julli te ci lay dugg ci farataay julli ak sunnaay julli ak mustahabaatu julli pour taxawal àtte bi lislaam ci kaw suuf am na li ngay wax de moom man wax ji des na may leer xanaa li ma ci déggee mooy affaire hijra bi ngay wax su fekkee loolu nga ci nam hijra moom li ma waxoon mooy ne ni mu war a nekkee sunu wargar ñi julli wala or wala aj Màkka noonu la nekkee sunu wargar pour taxawal àtteb yàlla ci kaw suuf léegi nag warugar moom warugar dong la julli warugar la taxawal àtteb yàlla warugar la su fekkee yow fi nga toll nii xam nga ne sa kàttan fi mu toll
mooy ci julli nga toll wala oor wala aj màkk foofu la sa kàttan toll si jaamu yàlla loolu moom yàgg yàlla yéen ci xam dara amaa nag bis boo demoon ba nga xamee ne nii am na ci kaw suuf benn dogitu suuf soo xam ne nii lislaama ko moom ñi ngi fay doxal atteb yàlla fépp fa jullit nekk dafa dund ci kaw suuf foofu noonu bu gàddaayut bu demee dana ko diggaale yàlla yowmal xiyaamati su fekkee am na ci kaw suuf moo xam ci Amérique la nekk wala ci Europe wala ci Asie wala ci Afrique benn dogitu suuf soo xam ne lislaam moo ko moom ñii di fa doxal atteb yàlla feneen fu ni dund ci kaw suuf fu dul foofu noonu bu demee dana ko lay yàlla yowmal xiyaamati yàlla moom li mu wax ne mooy ñàkkaa mën a hijra ñi mayoon kii ci saaba yi mooy ñi nga xam ne ni illa almustadafina min arrijaali wan nisaai wal wildaani ñett ñi ne yàlla génnoon almustadafina min arrijaali mooy màgget ñi wildaani mooy xale yi nga xam ne mataguñ mu kalaf nisaai mooy jigéen ñi ak at yu ñu mën a toll ñooñu dong la yàlla mayoon chance ne bu ñuy defoon hijra gannaaw si gi ba ñu demee ba Màkka mujj nekk suuf si lislaam comme Madina ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam laa hijrata ba'dal fath léegi li taxoon ñi dem Madina mooy ut suuf si lislaam Màkka léegi suuf si lislaam kon Màkka ak Madina ñoo yem ku mu neex nga dund Màkka ku mu neex nga dund Madina léegi moom jeex na waaye su fekkee nga xam ne Màkka moom nekku doon suufu lislaam ñëw ñi fa desoon ñëpp dañu am pour gàddaay dem seen fa suufu lislaam nekk moo tax ci benn hadis bi nekk say imam Muslim dafa ne laa tanqati'u hijrat hatta tanqati'u laa tanqati'u tawba hatta laa tanqati'u al hijratu hatta tanqati'u at tawba wala tanqati'u at tawba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha mi ne gàddaay du fi mas a jóg mukk feek buntab tuub tëjuñ ko te buntab tuub duñ ko tëj mukk feek jant bi fenkewut fii ci sobi saa yoo xamee ne nag lu jar gàddaay jot na jullit bi nag yëg ni loolu waru garam la su fekkee nag demut wala loolu moom des na ci diggante moom waram moo xam bu demee lu muy lay yàlla yow yaa xam régime bi la tax mënoo dem waaye régime bi tax demuloo des na sa diggante yàlla waaye daal suuf soo xam ne moom lislaama ko moom am na ñi di fa atte téereb yàlla bi war a ko jullit ñëpp ñu dem fa moom